ñu xamante ni rek moom la ñu fa jëlee xam naa mbokk yi danañu ko commentaire waaye ñu jàpp ne daal information bi nga xamante ni moo fa tukkee ci gan yi nga xamante ni ñoo ñëwoon ci sëriñ bi tamit déglu na leen bi mu leen dégloo it daanaka li président wax bii rek lañ ko wax leeral ko ni ko ak motif yi nga xamante ni moom moo jëm ci report yi waaye daal lañ ca amit càpp ko mooy sëriñ bi moom àndu ci waaw loolu it lu mat a leeral la mooy waaw àndu ci moom waaw te it loolu it wax dëgg yàlla xel mën na koo nangu ndax nit it du kilifa jiite lim représenté doo dem jël sa dogal ba mu neex la nga yebal ay nit ñu ñëw naan ko lii ak lii ak lii motif yi ñu koy exposé di ko wax loolu moom président waxal na ko boppam sëriñ bi dégg ko ak ni ko Sénégalais yëpp déggee la itam muy xilaafa gi bari na ñoo xam ne dañ koy tuumaal bari na ñoo xam ne dañ koy sosal bari na ñoo xam ne itam dañuy wax ci moom te nekkut fañ koy tudd kon nag suñu amee ku mel ne Serigne Abdou Samad moom nga xam ne saa su nekk mi ngi taxaw ci défendre Serigne ndax bari na